yassir lahum bihi lazi ta'assara kullu ma yassartahu tayassara wa najini bihi min an-nifaqi wa lihab makarim al-akhlaqi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyoo ci kàddu Serigne Cheikh Mbacke Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. mu ngi nuyu mbokkam yépp tund Maka gépp mu ngi leen di nuyu lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ene mu ngi nuyu bu baax Serigne Jili Mbacke mii toog moom sëñ Mbacke Madina mu ngi koy nuyu di ko ziara di ko jox wàccuwaayam ndax waajuram di Serigne Cheikh Fall Bayou Goor li mujj ci li mu fi nekk lépp ci keppaaru sëñ Mbacke Madina la ko nekk. sëñ Abdou Sakkoor bi mu fiy nekk di xalifa maam Chiekh Ibra sëñ Cheikh Fall daana boole di togg ndogu di jox sëñ Mbacke Madina di togg ndogu di jox sëñ Abdou Sakkoor. kon sëñ bi nee na mu ngi lay nuyu di la siyaare. nee na mu ngi nuyu sëñ Gédé Bousso njabootu sëñ Jaaji Bousso ji mu fi fekk mu leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen jox itam seen wàccuwaay. kàddu yi gàtt na waaye amati na solo te jur na njëriñ. sëriñ bi nee na mu ngi bëgg lool ci kàddu yi jiitu yépp dafa jëm rek ci defar ak bokk ak lu ko jëme kanam. kon yàlla sunu borom fay leen. sëñ Cheikh Mbacke nee na mu ngi sant yàlla bu baax nag ci boole gi ko yàlla boole ci njabootu sëñ Mbacke Birama Xaali. alhamdulilahi rabbil alamin. mu ngi ànd ak nag mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. ne woon na sax nu jiital ni sëñ Mbacke Birama Xaali moo mel ni soxna Anta Ngouna Gueye, mu mel ni soxna Farmata Gueye, mu mel ni soxna Xaliloo, mu jur Serigne Cheikh Fall Bayou Goor doomi Cheikh Mourou Moussa Fall bi tedd jooju. nga xam ne diggante 15 septembre 1957 bi ma toogee doon xalifa Cheikh Mourou Moussa Fall mag ci njaboot gi ba 11 mai 84 jëfam jëpp ci diine ak bokk ak jëf lu baax rek ci la ko jëf. sëñ Cheikh Mbacke nee na kon mu ngi sant yàlla ci dëkk bu rafet bu sell bii nga xam ne yàlla dogal na ci réew mi ku bokk ci Tiwaawan ca nga bokk, ku génn ci Busoobe ci sidd ci sëñ Mbacke Birama Xaali ci nga génni ba ci njabootu Cheikh Mourou Moussa Fall ndax mbokkum maam Cheikh Ibrahima Fall la ci ak wet. kon nee na moo ngi ciy sant yàlla bu baax ndax dëkk bii da ko daan romb mu rafet lool ci xolam, rafet lool ci gis-gis taaru lool mu naan ko xem nam waaye yàlla dogal na tey mu dem ba fi wàccin woo xam ne wàccinu mbokk la ak deret. nee na moo ciy sant yàlla. sëriñ bi nee na bu muy dikk nag mu ngi fi dikk ci kàddu ndigal muy ci ndigalul magam di xalifa Serigne Cheikh Fall Bayou Goor muy Serigne Cheikh Fall borom ndigal ibnu Serigne Cheikh Fall. waaye nee na mu ngi ànd ak magam di tedd ji di Serigne Assane Fall moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. Serigne Cheikh Mbacke mu ngi ànd ak Serigne Sang Fall moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. mu ngi ànd ak Serigne Ahmadou Fall moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. mu ngi ànd ak Serigne Aline Fall moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. Serigne Cheikh Mbacke mu ngi ànd ak Serigne Abdourahmane Fall moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. mu ngi ànd ak soxna Momi Fall mu nga toogee nee ci soxna ya moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. mu ngi ànd ak soxna Ndeye Khady Fall moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. ànd ak soxna Khady Fall ba tey moom Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. Serigne Cheikh Fall daa bëri ay Khady. mu ngi ànd ak doomam Fall. waaw mu ngi ànd ak Serigne Moustapha sa mu Serigne Cheikh Fall Bayou Goor. Serigne Moustapha maa ngi jéggul mu ngi ci mbooloo mi. mu ngi ànd ak itam Serigne Cheikh Fall moom sëñ Mbacke Fall mii toog sëñ Mbacke Anta Ngouna sëñ Cheikh Fall nee toog bokk nit ñun jàng alxuraan ji kàng la mokkal na. mu ngi ànd ak Serigne Cheikh Fall ibnu Serigne Cheikh Modou Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Bayou Goor moo ngi noonu toog ci jotaay bi. kon ñooñu la Serigne bi àndal ak ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ ci kër gi. Serigne bi nee na
mu ngi bëgg lool ci ànd ak njabootam ji ànd ak rakkam yii ñi ma bokkal Serigne Cheikh Fall Baye Góor soxna Oumy Fall waaw mu ngi ci mbooloo mi moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo ngi toog noonu ci gannaaw maa ngi jégalu ndax ñoom ñii bi ñu xamee ni bis gënu ko rëy ci ñoom muy suñ borom kat dafa artoo ci bokk digg ci bi ñu déggee loolu xam ne seen màkk sidit yu barkeel la te yàlla dogal ñu bokk ci ñu daw ñoom ñëpp buur ànd ci ànd nu rafet ñëw fekk jotaay bii nga xam ne yiw bu rëy la kon sëriñ bi nee na ci kàddu kër gi mu ngi dénk nañ gën a fonk suñu bokk ndax ak bokk kat lu diis la te ñett doon koy def sëriñ Cheikh Mbacke nee na ñett yi def ak bokk lépp daa nit muy dem ak joxe ak wax nee na lu ci nekk ak jot ak yitte moo koy maye kon nañ ci nekk nee na mu ngi leen di dénk itam te di ko dénk boppam kàddu yu Cheikh Amadou Bamba dénkaani woon yan bax yi lil mu'mini arbaatu asiya julit bu ne war naa am ñeenti jumtuwaay Cheikh Amadou Bamba nee na daabatun fariha daarun waasiatun siyabun munirun daabatun farihatun daarun waasiatun siyabun jamilatun wa sirajun munir ok sëñ Cheikh nee na julit bu ne war naa am dabbatun fariha sëñ Tuubaa nee na mooy xel mu gaaw te rafet am xel nag ñeent la xel mu gudd te rafet xel mu gàtt te rafet xel mu gudd te ñaaw xel mu gàtt te ñaaw Serigne Cheikh Mbacke nee na mu ngi delluwaat ci kàddu Cheikh Amadou Bamba gi mu dénkaani bépp julit nee nañ am xel mu gaaw te rafet ba ca topp mooy daarun waasiatun julit bu ne war naa am kër gu yaatu Serigne Touba ana luy kër gu yaatu ndax 200 mètres carrés la ndax 500 mètres carrés la ndax 1000 mètres carrés la déedéet Cheikh Amadou Bamba nee na dënn bu yaatu mën a muñ wal kaazimiina al ghayz nee na mooy kër gu yaatu ab julit daa war di wanaasu te jëllale wa siyaabun jamiilatun julit bu ne war na am mbubb mu rafet Serigne Touba ndax jesneer la ndax ganilaa la ndax ndimalu cher la mu ne déedéet julit bu ne na làmbaayoo kersa ndax Zunnun al Misri dafa wax ni maa wasala ila al xaqi illa bi hifzi al xurmati wa maa turida man turida illa bi tarki al xurmati Zunnun al Misri dafa wax ni ña egg ci yàlla sax te mën a toog ci xadra ba mooy nee na mboorum teggin lañ jaaba mën a yegg ci yàlla bu amee teggin egg ci sa borom ku ñàkk ay teggin ñu génnee la ci biir xadra suñu borom ba sëñ Cheikh nee na kon nañ delluwaat ci am ay teggin rawatina jamono bii lu ci mujj nee na wa siraajul muniir julit bu ne war na am lampe bu leer nag nee na mooy xam-xam nit ku lu muy jëf lu ne na ko xam nee na ci biir loolu nag lay sant Basiru mi nga xam ni teg na li mu def ci xam-xam bu leeral bokk gi ca la jële démb ba tey mu lëkkale leen ñi bokk ci sëñ Bousso bi ñi bokk ci Alaaji Maalik ba ca tey sëñ Bay Si Mansuur mii ñu wane ak bokk bu mu bokk ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak mboolem ku ñuy tudd nga am sidditu diine ci réew mi sëriñ Mamadou Bassir mii bind ab téere leeralaat ci loolu sëñ nee na kon mu ngi delluwaat jullit ñi ci kàddu yu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mooy lamp bu leer daal mooy xam-xam nit lu muy def na ko teg ci xam-xam kon inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi lu ci jëpp ci kàddu ci ndimbalul yàlla la lu ci dëng ci man mii la waaye loolu sëriñ bi waxoon nañ ko jottali ci mbooloo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatulah sëriñ bi kàddu yi rafet na